Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom Tuuba an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi xayran yusibbu minhu rawaahul Buxaari. abu hurayra yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm te dolleenu ko fayal wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yuridillahu bihi xayran yusibbu minhu yonent bi nee na man koo xam ni yuridi namm na allahu yàlla bihi ci moom moomee xayran yiw yusibbu dana ko teg maanaam wala dana ko def ay sabab yoo xam dana wàcce ci moom ay mbugal wala natt bu wala yu mel noona moo xam ci alalam la koy def wala mu def ko ci jëmmam minhu ci moom moomee. mbokk yi xadis bi day xadis boo xam ne bu am solo la waaye itam di méngoo rek ak jamono ji tolluwaay bi nga xam ne adduna bi yëpp toll na ci rawatina jullit ñi bu ñuy wax daanaka ci ñoom la ñuy gën a ñu ngi jéglu bu baax ci ñoom la ñuy gën a sukkandiku ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk ñoom lañu bokk li nga xam ne mënuñu ko séddoo muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bokk itam li nga xam ne mooy diine lislaam ku bokkal yonente bi rek yaa ngi moom yéen a bokk diine lislaam kon kooku mooy sa mbokk moom moo tax ñu war a jàppoo war a bennoo war a dugg ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarrahu lu war la ci saa su nekk jullit yi di ko def waaye rawatina nag boo xamee ne nattu tegu na ci seen kaw ñëpp dañoo war a gën a boole seeni doole comme ni nga xamee ne noonu ko doon boolee lu jiitu waaye ñu gën koo yokk. mbokk yi hadis bi dafa am solo lool yonente bi alayhi salaam dani képp koo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala yéene na la aw yiw man yuridillahu bihi xayran yiwee mu la yéene faw mu am ay sabab yoo xam ne dana la ko teg ngir nga mën a jot ci yooyu moo xam nattu lay doon boo xam ne mën na koo teg ci sa alal wala mu teg la ay tolof-tolof ci sa alal wala ci sa njaboot wala mu teg la ko yow ci sa jëmmi bopp moo xam mën na nekk wéradi wala yu mel noona lu mel ni balaa bi loolu ci la bokk nga xam ne la waykat ba doon wax ne suñu borom bi subhanahu wa taala li mu yéene xarit ba ci ay ngëneel te munu ko wala mu bëgg koo fegal ci ay musiba te ak jaamam munu ko koo may ay nattu las koy xaymaa nattu nag mooy li nga xam ne day dimbali ab jullit jullit bi saa boo xamee ne mi ngi dund rek suñu borom tegu ko ay natt moo xam ci alalam moo xam ci ak njabootam moo xam ci jëmmi boppam saa bu loolu amul rek war naa tiit war naa xoolaat boppam ndax jullit moom saa su nekk rek suñu borom dana ko nattu ngir bëgg koo dimbali kon tawat ji nga xam ne suñu borom teg na ko ci suñu kaw nañu xam ne balaa la boo xam ne day sippi suñuy ñaawteef rek ngir mooy yàlla gi ak tooñ yu metti yi nga xam ne ñu ngi koy tooñ borom bi subhanahu wa taala te suñu borom yërëm ñu lool bëgguñoo teg dara ëllëg yowmal xiyaam loo xam ne lu ñuy metti la ñun xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon du ñàkk mu xisaab ñu fii ci àdduna teg ñu loo xam ne dina métti ci ñun ñu jàppe ko lu métti waaye ngëneel lay doon ci ñun ngir aw yiw rek lan suñu borom bi subhanahu wa taala yéene ñu moo tax kon buñ tollee ci jamono ju mel nii dëgg la na am métti na lool waaye nañ delluwaat ci suñu borom bi subhanahu wa taala sant ko ndéem bu ñu mayee ay xewal das koy sant waaye bu ñu tegee safaan itam nañ koy sant ngir lépp lum ñu teg rek mën naa métti waaye du ñu teg mukk loo xam ne du doon li gën ci ñun suñu borom bi subhanahu wa taala balaa bi li muy métti tiislu nañ ko lool waaye nañu xam ni dafa doon li gën ci ñun ndax suñu borom moo ñu gën a xam li gën moo tax mu ñu koy teg léegi nag nin war a def mooy rek ñu jéem a delluwaat ci yàlla sant yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala ndax lu bari suñu borom da ciy testé
aw xeet wala mu ci test ay nit. bu fekkente ne suñu borom dana jox nit ki alal jox ko wërsëgu àdduna bu bari waaye jox ko ko jox lam ci jublu mooy natt ko ci xool ko ba xam dina ko ci sant wala déet. naka la ko ciy sante mooy suñu borom jox na ko wërsëg bu bari suñu borom da koy jox seetlu ko ba xam dina ko sant delloo ko ci jaamam ñi wala déet su toogee diir seetlu ko ci loola santu ko ci dana nunguwaat alal ji moom borom subhanahu wa taala jox ko keneen ba pare nag mbugal la yow mi mu ko joxoon ndax dalaa joxoon doon la xool ba xam ndax di nga ko sant. kon ku suñu borom jox moyen lu mën a doon rek na nga ko ci sant ci dimbalee ci def lu baax. waaye suñu borom subhanahu wa taala itam dana teg nit ki am nattu teg ko tawat teg ko leneen lam ci jublu mooy di ko seetlu di ko nattu ba xam moom mii kat mi ngi doon sant yàlla bi ko dara jotagul est ce que bu ma ko tegee nattu bi dina continuer di ma sant wala déet xaaral ma teg ko ñu xool. suñu borom teg la nattu bi xool ngir lan peese sa ngëm ba xam fan la toll. moo waral yu mel nii bu amee nañuy delluwaat ci yàlla delluwaat ci lim nu jàngaloon wax ne saa boo xamee ni wàcce naa ci yéen mbugal wala mu wàcc ci yéen bànneex na ngeen ko def ak cant daal di wax ne rek nañu xam ne lépp lu am suñu borom la ci moom la ñu jóge woon waaye itam ci moom la ñuy delluwaat. kon lii suñu ko defee rek dañuy daal suñu borom dañuy daal di gërëm dañuy daal di teggil natt yooyu dañuy daal di toftal te nag ay xewal wuutale ko ay xewal du ko tegge rek bàyyi fa noonu waaye da koy wuutale ak ay xewal. moo tax kon lu ñu mën ci jàng alquran nañ ko def lu ñu mën ci jàng xasida lu ñu mën ci ay istixfaar lu ñu mën ci sikr lépp lu doomu aadama man rek xanaa du ñàkk nit ki lu mu tële xam dara dina mën a mën a wax astaghfirullah wala dina mën a wax subhanallah wala dina mën a wax alhamdulillah wala dina mën a sant yàlla wala mu julli ci yonente bi alayhi salaam bu mu ci mën a doon rek na ko def ci yéene ju sell tuubal boromam def tawassul ci moom. daa di jàpp ne rek balaa bi suñu borom bi subhanahu wa taala wàcce ci ñun ci kenn ku nekk jàpp ne yow ci si jëmmi bopp yaa tax yaa mooy suñu borom ba suñu borom namm ci yow aw yiw bëgg laa xisaab ci àdduna ngir bëgg laa xisaab ci nat ci bàkkaar yooyu nga defoon ngir mu dañ fóot la ca. kenn ku nekk na jàpp ne bàkkaar yi mu nekkoon di nuuroon ci doon ko def na jàpp ne looloo tax suñu borom bi subhanahu wa taala wàcce nattu bi ci kaw jullit ñëpp. loolu de suñu ko defee maasa ci muy dëgg ci ñun suñu borom dana nu teggil balaa bi yëpp kon yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal topp. xadis baa ngi noonu nga xam ne yonent bi dafa wax ne képp koo xam ne suñu borom nam mën a ci yow yiw maanaam ay nattu foo jaar na la ko teg ci say alal wala ci sa jëmm wala nu mu mën a demee rek waaye dana la teg ay nattu man yuridillahu bihi xayran yuzib minhu yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal topp di leen jaajëfal xam naa ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis di jaajëfal itam bu baax a baax suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères macha allah di ñaan suñu borom tawféexal leen barkeel leen. di sant itam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci YouTube Nourou Darayni rawatina di partager itam lien bi nit ñi di abonné ñu ngi gis ne abonnement yi ñu ngi yokk bu baax ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ñuy safoo in uridu ila islaha mastaxtu wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war leen war. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.